ki kubari fit la, kubari jom la, yite gang gor ga, garmi la, gor la, mit ki kujara jin la, kujara roi la, enenga dor da, enenga jambar wario, jambar wario, jambar wario, jambar, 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 jamba, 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 wario, jamba, wario, jamba, wario, jamba, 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 wario, jamba, wario, jamba, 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 revanche te fait l'air pour Ken Jung. Qui t'en recueille d'em qui desmouille. Taille la taille. Taille nga jot du koi gain de taille. Namba kan ga kay taille. Cher du ya ta kuba degger. Sampu sa dende sa bop dingo ko degger. Wure ba dem ne gang kune di jay sambur. Degger te touren te safer. No kune wane li ko tahon teren ku deg ba jet. Se kudel te gay deg se rug du ma khof. Du ma jegi saku du ma khef. Ku nyame nenga sul se tank sun ta se. Dole dohul jam na ko yobu ardo. So ko dur mu danu sifle fin. Nid ki kubari fit la, kubari jom la, yite gang gor ga, garmi la, gor la. Nid ki kujara jin la, kujara roi la, enenga dor da, enenjai wow. Jambar wario, jambar wario, jambar wario, jambar, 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 jambar. Assalamu alaykum. Waaw may nuyu ñi sétane ñep di nuyu wa télé bi duet ci TV di am contenté tay ji ci nuyu sétcé xama. Waaw tay mom ni ngeen fi ñëwé mom contant nañ ci torop doomu jëlaw fu koen club xama. Waaw ñuy am luñu bëgg wax rek parce que wax suñu bop mom xama xamna du yomb quoi mais amna lo xamantene mon nañ ci wax touti rek xama di wax doomu jelaw xama depuis 2002 lañ ko créé fi ni quoi ci yene suñu responsable maître di Emet Ousseynou Thiom ñukay ñu gën ko xam ci maître Thioun mo fi créé salle bi en 2002 waaw man nak ma ngi déparé mbour ma mom nu bokk ben salle maître Ibn Diaye yoron ñu fo lañ déparé affaire bi man nak 2001 la dugg ci armancial bi biñ ñëwé fi nak nu ko déparé ci affaire de copain nun wa Malibu ñu ñoo ñëk ñëw di entraîner forcé que maître bi mu ñëw di entraîner mom nak bu fi nekkulé man ma fi nekk di entraîner chaque weekend bu ñëwé mu renforcer ma ñu continuer di liggéey ba jonne tay ji xama waaw côté confu bi waaw ñun mom ñu ngi déparé fukoen si sinois si français moy issue de tigre manam ségg quoi en confu bobu lañ doon def après ñu démarre ay 2004 après défalé sauline xama moy ndeyu confu moy sauline après def nañ fi tamit nimza xama après def na mi tamit le montay moy esil ongbat ba 2009 ñu commencé def wutsu bi xamantene mom la fédération sénégal di def moy wutsu bi xama si lañ nek nak di liggéey ba moment biñ tolu ni estan tolu ni ñu ngi liggéeyalé en sauline afukoen ak wutsu estan tolu ni ñitt esil yoy lañuy travailler fi mu nek ni fi mom as bi mom yakarna amna ay 5 ans sax xama ay 10 ans 7 ans xama amna fi yakarna pour le l'instant ni dal yakarna ay amna ay 35 ans ay 39 ans ñi ngi fi quoi waaw ba ay 40 et quelques ans ñom ñi ngi fi di entraîner xama wa génération yëm ñi ngi fi amna jigen amna goor amna mak amna ndaw waaw gala bi ñuy préparer le 11 mai wa parce que nous gën nañ def gala ay atangi ni yu bare yo xamantane xawon nañu am ay quelques galancor manam responsable yu bare dañu demone liguey ñi genné xama
ñi dem navigation comme man mi nga xamantene man damay naviguer sa yu ma téré rek des fois mo nek fi xama amon na ay moment ñu xawona assambay yaay ndek wa bu si mujju gi après mo wax bay wëccu mu lancer wat ko 2021 bay wëccu commencé wat diga ligéyat xama si la ko bay wëccu commencé diga ligéyat su mu amé temps après ñew japp ci ñom maître Modou Diouf ak maître Djibi Ablaye Gueye ba fi mu nek ni sax Ablaye Gueye essentiel ni mom moy dem fédération xamma di dem jëli ji ay cours di def ay stages yépp di ñëw di renforcer boy yi wa autorité yi mom liñ leen di xaar moy ñu ñëw jappalé ñu rek dolel ñu xamma buñu amé ay programme wala ñu wara def compétition ñun dañu bëgg autorité yi ñëw jappalé ñu quoi parce que yakarna ay 2004 ba 2005 xama gaay dig nañ ñu fi ay terrain xama ne dinañ ñu jappalé surtout en lycée bi fi joggé bi passé ba sanx bu bik waaw moment biñ toll ni nak dañu nekk di def ay compétition mais ay côté de problème moyen dañuy xagn xama parce que en 2015 nekk nañ fi champion du Sénégal mais liñu ñaakalo ba duñu mëna continuer pour mëna dem ay coupe d'Afrique mais manque de moyens moy andi problème bobu quoi ci côté matériel xama ak ci côté ay xama yépp dal moyens ni waaw social bi affaire yoy yépp dañuy am problème bobu non waaw ñun nak ñu ngi ñaan autorité yi ñu ñew jappalé ñu xama ñun kën fu yi nekk yeen ñepp xama ñu ñew jappalé ñu ndax nu mëna dem jëli ji xama médaille yi mëna nekk ci ñi nga xamantene dañuy jëlal seen wa dëkk yeena trophée yu magi xama waaw lu melni ay champion d'Afrique xama waaw a champion du monde ñu ngi ñaan autorité yi jappalé ñu ci lool bu baaxa baax waaw salle bi mom fi jéféwul parce que salle bi duma né ken moko mom fi mu nekk ni salle bi momelu jalaaw la xama momelu jalaaw la salle bi momelu jalaaw du maître Thiou moko mom du maître Issa moko mom xama képp ko xamantene ñew nga bokk ci salle bi rek ya nga jappal na salle bi yow ya ko mom outé na bokul ak yenen salle yi deugul nak amna ay responsable premier moy maître Ousseynou man ma top ci ak ñenen ni ñu top ci waaw ku su bëgg duggu nak bo ñëwé nun suñu première inscription moy dañ lay laaj ndax yow sey wajur and nañ ci li ngay def ba paré buñu décoré xama yow nga ñëw soga entraîner parce que ñun fi dañuy def social parce que xama buñ démé bay fexu 2500 inscription 1000 francs ñu kay fexu par wèr xam nga na lolu du dara quoi dañ bëgg jappalé jeune yi rek ak bëgg sport bi moñ ci bayyi xama parce que boy sa dinañ tok ay wèr duñ joxé té lolu lepp ay matériel lañ koy jëndé wat ya ngay dégg xama ñu bëgg nak en gaay ñu jappalé ñu ak wajuri tamit ñom ñu jappalé ñu su buñu laajé né dañuy jënd ay matériel du né luñuy def suñu kër la luñuy dépasso la xama mais dañ koy bëgg di jappalé seeni doob ñu mëna am ku nekk xamné né matérielu salle dafa cher no ngi ni di entraîner ci ay souf te bëggon nañu am ay tapis quoi bëgg nañ dal autorité yi jappalé ñu ci lool bu baaxa baaxa baax ak bonne volonté yi waaw ñu ngi leen di gërëm yeen wa duwetti di leen sante seen ñew bi ngeen fi ñew ni di ko rafetlu am nañ ci contente bu baaxa baax wa jalaaw kën fu club doomu jalaaw fofu tamit amna lu mu wara leral tuti nga jéggal ma salle bi départ mo tudon doomu jalaaw kën fu club doomu jalaaw kën fu club bobu dafa amon ay moment ñu abalaté keedi ñu abalaté ko biñu déné ba soxlé ko han ñu soxlé wat ko ay 2016 ñi ñu ko abalon dañu bañ na duñu ko joxé xama dañ bañ na duñ ko joxé après ñu tok ben temps bu yag ligéyu ñu demu ñu fédération après ay 2023 c'est la change wa tour wi def ko doomu jalaaw fukulen club kon ba tay kon doomu jalaaw gi mo nga fa xama après bolé ci tigre manam doomu jalaaw fukulen club bi xama ba légui essentiel ni no la tour bi tuddu xama ma len di sante di len gërem xam jamba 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 gayne bu xose jëm ci yalla gisuma lu ko tere fadu worna ma tak len pal mali
war fasi lekula ko xaptali mom ñu ngi leen di bu baax di rafetlu sen déplacement bi parce que li yombul quoi ni wolo mom nga ñu ko mom yombul trop mais ñu ngi rafetlu bu baax baax sen déplacement bi ar mom mo déwé non parce que affaire bi ngi do commencé neex na neexul yeen sangam 3 personnes yeen sangam 2 personnes mais am nga courage rek moy ci baye quoi courage moy ci baye parce que boy am na ñoo xamantene gën nañ ko trop parce que boy re dañuy ñew passé ni parents dañuy ñew ni seen bop mais ni dañuy xamné boy dañ ko gëm mais carrément ñi kay ñu jappal leen ci affaire bi quoi parce que xam nañ gëm nañ parce que affaire bi tigi ñu ko pour xaliss quoi parce que dañ ko tigi ngir sport ñi difar yaram parce que ñi fi ni man loolu mom fi baye boba légui parce que bima ci nekké ah légui parce que 2008 la ci nekk boba légui tay maangi ci nekk xam nga mënuma ko baye daal parce que ma nekk sama yaram te boba légui maangi ci te boy mom vraiment ay jambar lañ ay gëré lañ parce que c'est la troisième fois xam nga ñi dem compétition te compétition bi ñu fa démé nonu woné nañ fa lo xamantene dal na xel trop wa te yaakaar naane man limay bo limay lycée rek limay gëna rafetlu ci côté bobu moy salle bi xam nga salle ñëpp la mom la Issa wax rek salle bi salle ñëpp la ñëpp ko bokk parce que dañ né salle moy domu jëlaw kon fu kërëp kon ñëpp la kon ñu ngi rafetlu seen déplacement bi wa waye ñu ngi lancé moy glaab bi mi ngi défé ci bop ci point bi la ngi défé wa mi wax ñëw ñëpp di invité ñëpp képp ko xamantene yaax na salle ci ñu lay invité képp ko xamantene tamit sa doom mu ngi ñëw fi tamit ñu lay invité ñi ngi invité ñëpp sa bi dal bay ñu kenn salle ñëpp la ñi ngi invité ñëpp ci point bi lañ cey défé à partir de 5h xam nga na ñëpp ñëw dara neex trop dara neex nam ya ne moro la le bangu wax jeex jëm tes fouté ko di bo wax na dëgg di ko bari fit la mal abdoulaye ñu ko gëna xam abdoulaye ndoy quoi bon salle bi depuis ma nekk fi ak légui presque ça fait depuis 2004 ba légui ma ngi ci salle bi quoi bon sama grade nak ñep xam nañ ni ma ngi ci ceinture noire oui ko xam espoir xamni espoir dafa nek lo xamanteni peut-être je peux dire que ni dafa bax te xalé yi bo len gité ñu ngi ci liggéey bo xamanteni liggéey bu doy war parce que ñu ngi def ay compétition yu bari ñu koy def te boy nak te nit mo buy dem compétition fo nga wajjal ko bo xalé entraînement yi ñu def yépp lepp ñu def dañ koy def ci ndigalu suñuy maître ci ndigal suñuy maître lañuy démé quoi bo xalé nak entraînement yi doy na war trop mais moy lolu bo xolé ci 2023 bi rek luñ fi jotta duggal ci ay médaille bari na wa bo xolé ba ci carte Benjamin yi ba ci senior duggal nañ fi ay médaille yu bari bo xolé bientôt sax ci préparation yi nekk nañ ci ba après suñu démonstration nuit des armations bi ñu wara def sax après dañu konné ci compétition yi wa lolu mom amna parce que yow ku la xol xamné jaaroon nga ci art bi te xam nga art bi nu mu démé tamit bon nek na lu metti nek na lu metti wul tamit mais ko xam armatio dama koy jëlé ci jour ci espoir rek parce que espoir mom ça veut tout dire quoi mais pour jeune mom dum leen di gëna pousser rek ñu attaquer espoir bi mo xam mu nek kung fu karaté taekwondo wa parce que dafa baax quoi sa manal apporter lu bari tamit wa jeune mom dum leen di pousser ñu di ci rek jamba jamba